yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 ci seen émission waxtaan nag ni ñu koy defee saa su ne di ñaan yàlla jàmm ci réew mi di ñaan yàlla jeexal feebar bii nga xam ne moo lëmbe àdduna bi sonal askan bi lool sonal réew mi ñu ñaan yàlla na ko fi yàlla jeexal jàmm ba nit ñi delluwaat ci seen sago bu ci jot a génn àdduna yàlla na yàlla xare àjjana woyofal suuf seen kaw ñii nga xamante ne ñoom la dalit yàlla na leen yàlla saafara yëkkatiwaat leen ba delloo leen seen sago di ñaanal ñi nekk ci prison yi ñaare su ma leen di faral di tudd damay bari yëg-yëg bu ne ci man ndax mbir moo dund ñaare boo ciy wax rek loo ci wax nit ñi dañu xam ne kii li muy wax ni da koo dund nañu taxaw ñu nekk ci prison yi nañ leen taxaw bu baax xool nañu war a def ci ñoom jugement yi gaaw ba nu ma ñu dellu seen i kër njaboot ndax saa su ne loolu la ñuy kaas dama toog ak benn bés ma koy wax ma ne ko nañu bay télé yeeg rajo yi nañu maytu yéen ñi tooxi doo def ko tooxi doon ñu leen di jox kàddu ñu yokk jotaay la rek parce que la ñu war a wax waxuñu ko da ngay gis nit mu def tooxi doona bu ne sénégalais yi man li ma gën a metti ci télé yeeg rajo yi wala internet yi kan war a jox kàddu duñ ko jox kàddu dañuy jël jox ko koo xamante ne la mu def ci tooxi doona wala ci njubadi kenn mënu la ko wàññi tey nga koy jox kàddu muy wax exemple loolu du exemple nit buy joxe exemple da ngay jox koo xamante ne tey jii bu waxee ci réew mi wala lu mu wax li rek mu amal njariñ askan wi waaye jox ñoo xamante ne dangay leer li ñuy wax amul benn intérêt réew kon nag ñu ngi ñaanal ñi nekk ci prison yi yàlla na yàlla génne ci jàmm ñu mën a dellu seen kër njaboot yi suñu tàmbali waxtaan nag ñu ngi ci lu am solo di waxtaane kilifa gu mag muy ki nga xamante ne lépp lu Sénégal tey jii war a leble di ko fay ak bor war nañ ko koo fay ñëpp xam ko muy maam Abdou Aziz Dabakh ki nga xam ne réew mi bi mu fi génnee àdduna réew mi ñëpp ko yëpp ñëpp a xam ne kilifa génn na réew mi génn na àdduna tey ci réew mi muy kan maam Abdou Aziz Dabakh yal na yàlla yokk leeram tas ñu ci barkeem ku màgg ku bëgg Sénégal ku yàlla dimbali woon nag ak waxam amal njëriñ Sénégal ñaare li may jooy loolu ci la bokk parce que ba mu fi jógee lañ gëj a gis nit ku mën a wax dëgg état kuy taxaw di wax état di jëfe kuy taxaw di wax état di ci bàyyi xel kon nag ñu ngi koy ñaanal ci barke bisam bu màgg bii ñu jógee barke Démo Ndiaye ci le 14 am xew-xew bu rëy bu ci xew it Tiwaawan gis taxawaay bi Serigne Babacar taxawe ko askan bi jël ko samp ko tey muy jumaa ji nga xamante ne képp ku war a def sa alal ci suuf am foo ko war a def mu jariñ ëllëg muy def ko ci jumaa wala nga def ko ci jàkk ñu gis sëñ Babacar Sy am ci taxawaay mu rafet loolu ñu koy ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal sëñ Mountakha di ko ñaanal bépp kilifa diine ndax damay faral di wax naan lu ñu def ci diine ci rek dompat ga cay kenn di dompat ndaale na ñëpp ndax laalal na ñëpp ndax jumaa ji tey jii sëñ Babacar dogal ñu war koo taxawee di ko yeesal defal lu ko Tiwaawan rek kërub diine yëpp la ko defal ndax boo déggee ci mbir mi amul kilifay diine bu ko rafetlu amul kilifay diine bu jëlul alalam def ci kon ñu ngi ñaanal lii ñu sumb tey ji ci jumaay Tiwaawan bi yàlla na ko yàlla yeggale ci jàmm ak dal tey yéen nit ñi dama leen di bàyyiloo xel fi nga mat a def alal di waaye dem ci yu neexul yàlla yee di ca sa alal di ko ca baatare tey fii mooy baatare kaay bi nag fii nga xam ne loo fa baatare tey jii boo demee fee fekk ko fa ëllëg kon nag fii moo mat a baatare ñu ngi ñaan lii ñu ciy tàmbali yàlla na ko yàlla mottile jàmm ak yéene suñu borom di ñaanal ñi ci def seen alal yépp yàlla na nga ko yëg lii nga def sa alal yàlla na jur ay milliards ci say poos donte dërëm la kon nag mbokk yi li ma leen di wax saa su ne di ko wax
te saa su ne ma dellu si ci wax nit day wax lu mu war a wax fa mu war a waxee mu wax fa nag dama am melokaan bu ma gis ci jamono ji mu doy waar lool duma ci condamné kenn ku dul état bi bis bu may wax si ñaar dañuy ne ñu naan man dama xaw a nit ñi de damay mën a xaw a contre état man contre ma état man dëgg moo ma ñor ndax man ñaari sax dañ may wax yow ak état ànd ku ànd ak état nag moom bu nee daa contre état du ko saf mais yàlla dogal na man askan wi laa àndal damaa bëgg ngeen xam lool waaye ki jiite réew mi am naa droit tey man xamal ko ne ko réew mi moom lañ ko teg ci loxoom li fiy jafe-jafe mu xam ko mu xam ne askan wi sonn nañ te neneen ci jafe-jafe te bis mu ne nañu fàttali ko barki démb damaa seetaan télé am lu ma metti lool ci école bi ma seetaan benn école bu ñuy tudde Ousmane Socé Diop mais keroog sama xol bi dafa tàng ak classe boo xamante ne ay classe yoo xamante ni nit mënu faa toog dalay leer ne loolu gone gi fay toog di jàng sax xelam du daal ndax du nekk ak xelam classe boo xamante ne tey mën naa xëy ardoise dal ca kaw gone ya lor leen te du foofu rek de fii ma dëkk ci unité 2 gii gis naa fi classe yu mel noonu gis ko fii ci parcelle gii waaye yéen ngeen ne yéen jàngum ngone yi moo leen ñor ak askan wi lii nga xamante ne tey jii moo war a tàggat suñuy doom ëllëg muy école yi muy njàngukaay yi du dara lu ngeen ci def lu war a mën a tax nit ñi gis ne yéen ñor na leen man ñaari damay am lu may metti sama biir xol bi su may wax nag tàngoor gi may àndal li koy waral mooy yu ñaaw yeeg yenn melokaan yi may gis xoolal école yu mel noonu tey ji Ousmane Socé Diop ma seetaan ko sama xol dafa tooy mas naa seetaan ñu ne dañoo defar ay benn école boo xam ne ay sàqet lañ ko defee ndaw ñi di fa war a jànge fii ci Fuuta la ci Fuuta soriwut ay sàqet yu ñu ay gone di ca jànge ci Sénégal gu naan émergent na am na ay milliards waaw Sénégal gu amee milliards ñu koy dégg barki démb le président génn 10 milliards def ko waaw yeneen milliards yi anamu koo xam ne sa kees lu mu gàtt am na lu ne ci biir kees gi. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa àdduna tey nag maa ngi ànd ak sama xarit sama frère waaye sama promotionnaire de classe mais nag maa ko daaxoon jàng donc mooy le PDG site Nouvelle Vision 313 Nouvelle Vision 313 dee leen ko xool information juste et vrai rek la ni joxe. jërëjëf gis ngeen publicité bi rek di gërëm suma xarit suma doomu ndey suma frère waaye nee na moom a dàq jàng waaye baax na du ma ko wax dara nekk am naa fu ma koy xaar mooy li ñuy wax rek ngeen xam ni yow sa kees la fa ne muy 8 milliards askan wee tax ñu wotal la ko ngir rek lépp loo xamante ne tey ji askan bi neneen ci jafe-jafe jooju tey ji nga war cee mën a taxawee waaye ci lan lañ koy joxe ci yu amul benn rendement ndax politicien yi ku ci nekk yaa ngi xool koy xalamal wala loo xamante ne yaa ngi koy jël pour neexal ko nit ki pour lan mbiru politique ñun war nañ dépasser niveau yooyu war nañu dépasser niveau boobu réew mi ñun ñoo ko bokk ñi la fi fal tey jii muy doomu réew mi ñuy askan wi dañ ñoo war a safoo faala ñu waaye ñeeri da ngay gis yoo xamante ne dafay nduru comme ñun daal ay bàyyi mooy yoo xamante ne duñ tekki wuñ dara ci réew mi wala duñ dara ci yow yooyu war nañ ko mën a dépasser président bàyyil xew encore ci réew mi bu baax te xam ne askan wi ñoo la fal ñun biñ lay fal dañoo la gëmoon ba léegi de ñu ngi lay gëm waaye nag war ngaa xool sa doxalin bu baax waaw réew mi nañuy sanctionné ñu deful lu dul yoon nag leen teg ci yoon mais alal di ñuy pasar ku ci def naka su dul noonu du mujj fenn da ngay dem ba jox nit ki sax liggéey mu def lu ko ca neex parce que xam na ne dara du ko ci fekk borom 94 milliards yi anañu zéro mujjul fenn mujjul fenn 700 ngi nii li mu wax bu mër ko dee moo njaay ci mbënn bi gëm nañ ne du mujj fenn yi
waaye yàlla nañu yàlla defal sutura rek réew mi ñoo ko bokk nag suñ ci gisee luñ ci war a wax dañ koy wax pour ñaar ñu ñëpp la man des fois damay jaaxle ci assemblée nationale des fois dama ciy jaaxle ñoom leen lay seen wareef dafa mel ne xamuñu ko en tant que ay député ñun ñi nga xam ne ñooy jàmbur yi sax ñaare leen cay xam di ko wax ñoom duñ ko wax doo dégg benn député bu taxaw assemblée di ko kaas ñenn ñee ko doon def de muy waa opposition yi te ñaanaka ñooñu moom bu ñu wulul élection wala dara xewul doo leen dégg ñuy wax maa ngi dégg fii bërki démb war njaay rek ñaar ñoo xamante ni fii bu yàggul rek la ñu toog kenn ki toog ci télé di tagg moroomam ba di ko invité ci ay programme am tey ma gis bërki démb njaay ñuy xalabante ku ci nekk di xaman waxte moroom lu ne mais lu ko fi jar gisuma lu ko fi jar bàyyi leen xel nag askan wi gis nga seen coowal politique yooyu wala diw nee na ma lii wala diw moo wax lii mais yéen a koy wéetoo rek yéen rek la man de duma ci taxawee kenn di lijjanti lu mu war a def ak teeg wala ne amul ma sax benn temps parce que yéen jaru leen dara yéen politiciens yi laay wax chaque jour ma wax leen ko jaru leen dara parce que seen bopp ngeen fi nekkal ku fi toog tey rek yaa ngi xool sa intérêt bopp doo fi nekkal kenn ku dul sa bopp rek waaye réew mi nag ñëw duñu yeew yéen seen yi mooy la may wax chaque jour yeewu leen am fulla ak fayda am leen fulla ak fayda bu leen benn politicien tardel xoolal li fi xew doomu ndaw réew mi ne dëgg la waaye ñu ne nañ la xàll goo xamante ne ñu jox la bërëb nga ne bërëb bi da nga koy def beneen nouveau Sénégal beneen dëkk ci biir dëkk xanaa ñun nag léegi ñun Sénégal dañoo léegi ñun damay laaj ndax Sénégal dafa war a am beneen Sénégal bu ne ci biir Sénégal am nañ ko fi Gambie gi am Sénégal Gambie gi Sénégal dañ koo def Sénégal bi rek waaye léegi dañoo bëgg beneen ci ni Gambie tey doog ba ni am nañ beneen président boo metti ñun fa la ñuy mujj ndax buñ neen ay Icon City ay mais des fois damay naan ñun Sénégal ñu ngi jiite est-ce que des fois kenn comprendre lan la dëkk boo xam ne da nga koy jox nit nee na dafay def aéroport bu bees nee na dafay def dëkk bu bees def fa police def fa gendarmerie def fa aéroport nit ñi di dugg lu leen neex a va-et-vient kenn du ko contrôler waa léegi boobu dëkk léegi après ñu mujj fen lu waay neex def dorog beeg caga yeeg nit ñu bon ñeeg nit yu faramason yeeg nit ñu tekkiwul dara yëpp bëgg ne réew mi dañ leen koy jox ci noonu xoolaat leen baax li ngeen def donte doomu réew mi la am na fi wàll waaye nag lam fi bëgg a def nañ ko xoolaat bu baax mat naa seetantal bu baax a baax réew mi nag ñoo ko bokk ku ne am nga fi wàll d'accord waaye man d'accorduma ca lam bëgg a def nañ ko teg ci beneen anam d'accord naa nga ne damay créer cité bi nag ñu développé ko xool yeneen kii waaye dem lépp lu bees ne waaw dama ci def ak aéroport ak ça veut dire Sénégal bu bees rek nga bëgg a créer foofu yéen ñi mu dëkkal yéen ñi nga xamante ne dëkk ba fa lañ tànn pour def ko xalaat leen bu baax wax ji dafa li ci nekk te louche dafa bari de Sénégal nag loolu fa Sénégal lépp louche da ngay gis nit ku wax waxam ba pare bu pare ñu ne moom de garaawut amul problème waaye ak a garaaw yooyu dafa garaaw de mat na bàyyi xel de ya fay nekk ci ay mbir yoo xamante ne dafa mën na faa xewat kenn du ko comprendre kenn xamul man de gis nga buñ ko defee man a Touba yuuxu leen laaj leen seen wàll yéen tamit def leen ko Tiwaawan laaj leen keneen ak keneen laaj non parce que dañay nangul nit ki tey jii da nga ko war a seetantal xoolaat ko bu baax ci anam mi anam bi mu ko waxee ak anam ñu ko bëgg a defee daanaka da nga bëgg a delloo si njaamu tubaab yi rek ñooy ñëwaat ci suñu réew rek kese parce que tubaab yi lañ koy defaral su boobaa ñu ñëw nag moomaat suñu réew mi lu leen neex ñu def ko fi te kenn du ci am contrôle man moom samay wax duma koy ñeme moom dama koy ñeme lijjantiwuma ko ci wax ak ko ci waxut man li may wax mooy xoolaat leen li ngeen di jox xaw ma école la xaw ma man nu ma ko mën a tuddee doomi réew mi la waaye nag dama leen di bëgg a digal ne leen lii ngeen koy jox xoolaat leen ko seetantal leen ko bu baax a baax barki démboo Njaay maa ngi gis
soxna Marème Faye Sall dem Pikine waaye dama fa gis ñaaw na ci doxalin donte sax am na meneen fànn buñ ko waroon mën a defe gan dañ koy ganale waaye ci ganale goo xamante ne nit ki indi teraangaam ci biir teraanga mi mu bëgg leen taxawu ci biir teraanga gi ngeen di doxalin bu salte bu ñaaw man Pikine laa dëkk fa laa yoro ginnaaw raay fa ma demoon waaye tey bu fekkoonte ne man maa fa ne di doxalin bii xalaatuma ko doxali ñaaw na nag ma wax leen ko yéen doomu Pikine ngeen yéen doomu ginnaaw raay ngeen seen doom Moustapha Mbaye 313 mooy wax ak yéen li ngeen def ñaaw na fu ñaaw yam gan danga koy ganale xam noo koy ganale waaye moom bu demee fi mu ne nii dana am beneen xoolin bu mu leen gisee bien sûr keneen ku ko gisee da leen xool ci beneen xoolin yow nit ki ñëw na mais dal leen mais mel ni ñu xiif mel ni nit ñu xamante ni mësuñoo gis nit mu ñëw di leen jàppale yéen ni gàcce la quoi kenn xamul lu muy nduroon mais nag li lenn moo may metti ñaare valeur nit da ngay xam sa valeur xam loo doon xam yaay kan man ñànk du ma tax a ñànki du ma tax a mel yenn melokaan yi waaye ñun kenn xamul des fois doo comprendre daal man ni mii tey wareef la ñu taxaw ci wareef la président taxaw ci wareef la ministre yi taxaw ci ñu jële ko fi xool nañ ni assainir dëkk yi te dama leen di bàyyiloo xel ñaata ci diggante bi léegi bañ fi waxee mbirum mbënd ak muy jamonoy Abdoulaye Wade ba Abdou Diouf amul ñaata cité lañ fi defal te kenn assainiru leen amul ñaata cité lañ fi defal kenn assainiru kenn defu ci assainissement kon bàyyi leen xel ci tabax yu yees yi ngeen di tabax lu am solo la pour ñu assainir ko balaa ñu koy tabaxati des fois dama naan ñii jiite réew yi est-ce que pratiquement ñi ñuy jox mbir yi pour ñu defar ko muy architecte muy ñi nga xamante ne ñoom ñooy yor technique bi xam ko est-ce que dëgg la war ña ngi koy def wala ñi leen koy jox ñoo leen contrôlé wul moo tax ñuy def leen neex dëkk dañ koy assainir balaa nga cay dëkk dañ koy assainir waaye fii moom lu waay neex def parce que du mujj fenn maa ngi dégg wax ju ma metti gis nga nit yar dafa am solo nekk journaliste tax na daal yow lu la neex wax saaga nit ñi xas nit ñi wax lu leen neex yow mi ma koy waxal xam nga ko yow Aïssatou Diop Fall ya daatal sa bopp barki dem moo njaay fii nga fi li nga fi nekkee di ko fi def yëpp xam nañ ko say wax dafa war a teggin ñi ngay waxal ay doomu aadama lañ ay nit lañ comme yow ñuy ñëpp ñu ngi ci tudd ñëpp ñi ngay waxal ñëpp mais yow toog nga sa télé rek wala moom nga sa bopp gën leen laa gis nga bëgg a jaay bës taxaw lu ne nga wax ko nit ñi ñu ngi koy waxal ñoo la seetaan de waaye man boo ko waxoon ne moom doom la fii defante ko yow du def dara ci man des fois foo ngay defante mënu ci ñàkk des fois foo ngay defante yooyu moom mënu ci ñàkk duñ ay kii nag mais nag boo ma waxee ma wax la boo léegi nañ xam fu ñuy teg suñu tànk kese réew mi ñoo ko bokk loo fi waaye defal nit wala nga wax ko ci nit mu waxal la leneen wala mu xamal na la leneen loo xamante ne da koo noppi waale rek da koo noppi waale waaw kon nag xamal bu baax li ngay wax nit ñi da nga xam bul xaaral nag say réponse bul xam nag lañ lay tontu te buñ la ko waxee na nga xam waaye toog sa télé toog ci kii rek gars yi di la naan yow la ngay waxal nit ñi lu leen neex lu leen nga laaj ko nit lu leen nga wax ko nit ñi ça veut dire ñi ngay invité wala ñi ngay waxal ñoom ñoo xamul rek man loo ma wax la ko waaw parce que fii yenn yi dañ koy bayal ba mu juróom ba kenn du xam lu muy nduroon moo ko Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen nuyu gërëm di leen wax dem leen ngeen abonné ji fii ci Nouvelle Vision TV tur bés leen cloche bi yomb na souvent su may faral di wax dama naan lii ñu leen di indi WhatsApp bi sonal naa leen ci di leen transférer samay email pour ngeen mën di ko jot pour mën di ci abonné wala ngeen mën ko di suivre bu ngeen suivre te pare dee leen abonné ngalla ndax fii gis ngeen information yi leen jox macha allah suñu émission yu yees yi nii tàmbali léegi mu ñëw am na yeneen émission yu bees yu ñuy tàmbali fan yu néew
dina leen indi émission yu bees ak sama émission jigéen yi nga xamante ne tey sama soxna yu jomma ñaaw yi ma gis waa Wareefu Sëy gis ngeen fan yi émission yi leen tàmbali mu am solo lool ak sama ustaas yu baax yi ci mel ni Cheikh Al Ibrahim ñu ngi koy gërëm bu baax di gërëm ustaas Ousseynou waaw di gërëm képp koo xamante ne rek yaa ngi def émission fii ci Nouvelle Vision TV 313 ak sama jigéen ju jomma ñaaw jooju soxna Eva nam na la nag gaa yi ngi koy wax soxna Maada gaa yi tamit ñu ngi lay laajte nee nañ sa émission yi nam nañ ko ana Ndeye Mbacke ah gaa yi ngi lay laajte na nga ñëw nag wane sa bopp yow tamit kon ñu ngi leen di gërëm di remercier ñëpp di leen wax rek di leen jox dig daje fii ak i fan rek incha allah ñu ñëwaat defal leen fi waxtaan yu am solo ngeen koy enjoy salaamaaleykum. mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci